salaamaaleykum sama waa seen YouTube bon tey dama ñëwoon ngir wan leen benn chemise boo xam ne macha allah bu mu paree ñëpp nee nañ chemise bi rafet na bon mu ñëw ngir wan leen nan laa ko préparé ak yooyu noonu parce que bon bëgg naa ñun na lépp lu ñu sol ñu koy ñaw suñu dëkk surtout ñun tailleur yi ñun ñoo si war a njëkk tàmbali loolu lépp lu ñu sol ñu koy ñëwee suñu dëkk parce que bokk na si luy jëmmal suñu aar bi bokk na aussi tamit si li may tailleur yi doole waaw li chemise la boo xam ne maa ngi ko mixé ak 3 couleurs chemise bracket courte la nekkul vert bu wàcc ba suuf masse poignée gis ngeen bon chemise yi moo nekk noonu su fekkee abonné go si suñu seen YouTube ñu ngi lay ñaan nga abonné may seen bi doole bés cloche de notification bi ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugal nga mën koo gis bon suñu chemise moo nekk noonu ba tey waa gis bi nag dinañ ne bëri na ay poches mais du souci création la parce que tamit ñun tailleur yi ñoo war di jiitu di sol loo xam ne dañ koy produire suñu bopp waaw parce que nee nañ nag balaa nga naan naam never bon bëgg nañ tamit tailleur yi gën a defar seen formation gën a jàngat ñëw bi bu baax parce que bon gis nañ ne tamit ñoom mi ngi sooxe daal mi ngi sooxe bu baax a baax waaw suñu chemise moo nekk noonu ñu sol macha allah ñëpp apprécier nañ ko nag bon ñi ko jot a gis te xam naa tamit waa YouTube aussi dina leen neex démonstration baa ngi noonu képp koo xam ne tamit bëgg nga xam technique de coupe bi dinaa si def beneen vidéo wane naka la ñuy daggee chemise bi et tout point par point